Ousmane Sonko nga ne man dangin la waaw man Ousmane sama dangin jar na sama dangin jar na Ousmane dangin bii moo taxoon nga dem en plein couvre-feu jabar yëgul yaay yëgul doom yëgul ñëw fekki si ko di ko juutal ci lu ko neexul di ko watloo say coq ci lu ko neexul laajal say jabar laa la wax de sénégalais laaj ngeen jabaru Sonko yi ndax taatam yi amuñu réew yu ndaw bu ma waxloo nag te bu ma tax a décoller Wakaam terce suite boo te su ma la waxee décoller Wakaam laa la wax su ma jiitoo su ma wax ji su ma ci dugalee Wakaam xam nga lu may wax ndax daa am ñu ma doon bëggoon di protéger boobu ba léegi mais gis naa ne yow doo nit bu ma waxloo te boo ma waxloo te su ma génnee dootul baax ci yow yàgg nga jàpp ay xale yu ndaw laa wax di leen def loo xam ne des choses yoo xam pas catholique du man kese te bu ma waxloo ndax am na ñu bëri yoo xam ne dama leen doon protéger comme wax la ne te gasa lañ ci woote dinañ la si wuy si ba mu mat sëkk dootuma la may. ban bi nga doon doomu xaraam bi nga doon yow tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey yow Ousmane yow maa la kere yow tu m'as utilisé pour am li nga bëgg yow man des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte pour mu victimiser wu wax lu muy wax ne moom la c'est un complot léegi yow bàyyi nga comploteurs yi nga doon wax ne ñoo la comploté léegi mën ngay attaqué bàyyi nga ñoon yëpp léegi si mën nga ne barke Fapes bés boo génn teelaa la wax de wax man ma génn wax dootuma la may victime virgule dootuma la ko may sa taat yi nañ wax bu fekkee ne sa taat yow amuñu ay réew yu ndaw xaw ma ndax léegi ndax màgg nañ ndax xaw ma ay réew yu ndaw ay traité yu ndaw la amoon sa taat yu ak say taat yu ñuul yow saa yoo génn tey wax ma génn wax dootuma la may virgule nee nga gasta la nañ ci dem